bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko tëskiye di ko jegeel suñu borom subhanahu wa taala ba tey ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon jàngalee li nga xam ne mooy zikkar muy tudd yàlla ci biir bunt boobu nag tey ñu ngi tolloon ci fi nga xam ne fi lay waxe teggiini zikkar kii tudd yàlla su boobaa la mu laaj ci ay teggiin sëriñ bi wax ne wa udda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al xiblata sa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raiatin is la taxlu majalisu dikri isa ma tajlu an ilmalaiki bistimaai wa muminil jinni ala al ijmaai wax na dëgg sëriñ bi nee na wa udda lim nañu min aadaabi dikri daakiri mu bokk ci teggiini aji tudd yàlla juluusu abdin toogu ab jaam fii makaanin taahir ci béréb boo xam ne bu laab la mu ne bokk na ci teggiini ki nga xam ne dafay tudd yàlla nee na mu toog ci béréb boo xam ne bu laab lay doon ni ñu ko daan faral di waxe rek kiy tudd yàlla dañuy soxla ci moom ak laab ci jëmmam ak ci ay yéreem ak ci béréb bi nga xam ne ci la toog di sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne juluusu abdin fi makaanin taahiri jaam bi toog ci béréb boo xam ne béréb bu laab lay doon waaye mustaqbilal xiblata mu it koo xam ne dafay jiblu xibla mooy dafay janloo ak béréb bi nga xam ne fi la Kaaba gi féete Kaaba gi féete gi ngay féete ak moom am na lu muy ubbi ci sa xel am na itam lu muy ubbi ci sa xol maanaam jiblu xibla nii rek toog jiblu penku am na lu muy ubbi ci sa xel am na itam loo xam ne na ko ubbi ci sa xol am na yëg-yëg bu mu lay jox daal ci wuuteeg bu fekkoon ne da ngaa jiblu sow wala ci beneen béréb bu bokkut ak xibla nag buñ ko waxee ñun du penku bi rek waaye mooy Kaaba gi ci boppam moom la ñuy dàkk fu waaye mën a nekk ci àddina rek dañ koy digal mu dàkk Kaaba gi te mi ngi nekk ci màkk ñun nag dañoo féete penku ñu nekk ci réew yi féete sowu mu féete ñu penku moo tax ñuy jiblu penku ba daanaka li ngay ëpp dégg rek mooy jiblu penku waaye du ceegi ni jëmmi penku bi rek mooy yitteel Kaaba gi dañoo féete penku moo tax ñuy jiblu penku su fekkoon ne da ngaa dem màkkate da nga gis kuy julli jiblu sowu ndax la tax muy jiblu sowu su boobaa Kaaba gi daf koy féete sowu kon moom rek la ñuy dàkk ak fuñ mën a nekk ci àddina loolu nag laa wax ne am na lu muy ubbi ci sa xel ak ci sa xol moo tax ñu di ko taama ci yow mooy mustaqbilal xibla te nga jiblu xibla sa tarabbu'in mooy ngay boroom ak ferenklaayu mooy saw toogaay itam nga bañ a tàllal say tànk rek fu la neex jëmbi ko fa waaye nga damm say tànk mooy nga ferenkulaayu aw mutawarrikan wala ngay aji tooge pooj mutawarrik mooy noonu nga xam ne ni ngay faral di tooge soo tollee ci sa taaya ju mujj toogin wu mel noonu ak toogum ferenklaayu ñaar yooyu bu ci nit ki def rek baax na moo dama ne kaman ni ki koo xam ne salla julli na faa na nga wat kaman ni ki koo xam ne rek salla julli na faa na nga wat mooy na nga jàpp bu baax li muy jàngale kon wax na toog ci béréb bu laab ak itam jiblu xibla ak nga ferenklaay wala nga tooge poj bokk na ci itam ci teggi ne aji tudd yàlla tayiba raihatin nga aji teey ak xet mooy nga amee xet gu neex moo tax ci ginnaaw set ak laab ñuy bëgg itam ngay takkoo xet gu neex di ko jëfandikoo ci say jëmm ak say yére ak béréb bi ngay jaamoo suñu borom subhanahu wa taala lu tax mu ne is ngir laa taxloo du wéet majaalisu zikri jataayu tudd yàlla isama tajuloo ndéem def na ko niir mooy xool seetlu bu baax nee na dafa fekk ne jataayu tudd yàlla du wéet suñ la ñoreloon kiiraayi rek nga xam ne wéetoo ci toog gi nga toog di tudd suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla li mu bind lépp yëg na ko xam na ko dëkk ci di ko jaamoo ko sàbbal soo toogee di jaamu suñu borom subhanahu wa taala di ko sàbbal rek bari na ci mbindee fi suñu borom yow loo xam ne dañuy am yëg-yëg ci loolu ngay def bu fekkee lu mel ne nag jinne yi ak malaayika yi ñoom suñu borom da leen jox kàttanu mën a teewee loolu ngay def moo tax mu ne jotaayu tudd yàlla daf dul wéet anil malaayikati ci ay malaayika
bistimaan ci sawbus ak diglu wa muminil jinni ak jinni yi nga xam ne itam gëm nañu yàlla xalal ijmaa ci dëpp ak mboolem borom xam-xam yi ñenn jotaay tudd yàlla malaayika yi dañ ciy teew jinni yi gëm yàlla te diggale itam dañ ciy teew ndax sàbbaal goo ngay sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala te ñoom malaayika yi dañoo bëgg lool xet gu neex te safaanub xet gu neex itam daf leen di lor taamuwuñ ko kon comme jotaay la boo xam ne doo ci wét dañ ci am ay wéttal yu bàyyi ko ci malakoot dikk di la teewlu ngir màggal goo ngay màggal sa borom ak di ko tudd moo tax ñuy bëgg itam béréb bi méngoonteeg xet gu neex akuk laab akuk set kon teg gi ni tudd yàlla mi ngi noonu bëgg nañu daal nee na nga toog ci béréb bu laab boo ko mënee te amoo ci ngànt itam nga jiblu xibla nga fereñ ko laayu wala nga toog tegin wu jekk nga jëfandikoo xet gu teey ci béréb bi ngay sàbbaale suñu borom subhanahu wa taala ba yooyu nga xam ne ay xëybiyaat la nga xam ne ñoom dañoo fàddu téewun ci sa bët nii te boo toogee di si tudd yàlla te yàlla tax ñu mën caa teew buñ teewee ci béréb ba mën a xaju béréb ba ci xet gu neex ak laab sëriñ bi jàll ba tey ne woo da lim nañ mu bokk ci teggi ni kuy tudd yàlla ixlaasal fata sellalu cam si alfata bu ko waxee rek mooy nit ki sellal gu muy sellal li muy def muy tudd yàlla googu bi tasfiya ci li ñuy wax tasfiya kon nee na ixlaasul fata sellalu cam si adkaar yi ay dikaram bi tasfiyati ci tasfiya mu sellal ko min kulli shawbin ci gépp rax fadri na nga xam bokk na ci teggi ni ki tudd yàlla neen tudd googu muy tudd suñu borom mu def ci li ñuy wax tasfiya mooy sellal ko ba dara lu ci bokkul bañ caa tàbbi dañuy bëgg booy sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala la ngay wax di ca bàkk yàlla na ci wiital yàlla gu mat sëkk feeñ bu ci bokkaale lenn loo xam ne rek waru caa am bu ca dugal lenn loo xam ne waru caa am loo xam ne buñ ko xoolee day nuru ne da nga bokkaale ca waxin wala yu mel noonu te bëgg nga def ci la ñuy wax tasfiya mooy mu set bi ci leer nañ ci ne la ngay bàkk ci yàlla rek nga ko jëme màggal ga ak yëkkati ga lépp ci suñu borom subhanahu wa taala nga ko jëfe bañ caa rax dara moo tax mu ne woo abda lim nañ ixlaasal fata sellalu kem si bi tasfiyati ci tasfiya adkaari yi ay zikaram min kulli shawbin ci gépp rax dara bañ caa rax fadri na nga xam muy wax nag ki nga xam ne mi ngi zikar ci njëlbeenam fi muy tàmbalee moom la naan wa in takun mubtadi an fan nafiyu awla ma taadimi ya oxayu wax na dëgg nee na wa in takun dem da ngaa nekk mubtadi an door tàmbali nga xam ne da ngaa nekk ci sa njëlbeenu tàmbali di dikkar kon neen subaa fan nafiyu dàq ga awla moo gën a yey ma taadimi ànd ak màggal ga ya oxayu yow mbokk mi ne su fekkee da ngay door a tàbbi ci yoon woowu lu mel na nga ne ci sa bidaay te suluk te soobu ci yoon yàlla tàmbalee di sikar njëlbeen gi dañuy bëgg nga gën a dëgëral boole dàq la nga war a dàq ci yàlla ak màggal ko te di ko ci yow moo tax ma ne bi laa ilaha illa allah ci laa ilaha illa allah ko in takun ndéem da ngaa nekk mubtadi an di door a tàmbali fan na fi dàq ga awlaa moo gën a yey maa tansimi ànd ak màggal ga bi ko ci yow yaa oqoy yow sama mbokk mooy loolu moo gën a yey ci yow ndax da nga war a tàmbali boole dàq ak màggal ba am yenn tolluwaayu dëgër ci tawxid moo tax ma ne loolu mooy bi laa ilaha illa allah mooy ci booy jëfandikoo baatub laa ilaha illa allah ndax boo ne laa ilaha rek dàq nga lépp saxal nag yàlla rek muy illa allah mooy wax nga ne kenn du yàlla lenn du yàlla lu dul yàlla yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom boo ne laa ilaha rek mooy dàq nga màbb nga lépp lu dul yàlla rek mu rot ci suuf nga jëmmal jëmmi suñu borom ci subhanahu wa taala tax nga ne illa allah mu nekk ñaari baat yoo xam ne boo leen di wax itam duñu bëgg nga tàqali leen ab diir soo ne laa ilaha rek na nga daal di jàll wax illa allah ndax day def ne bi nga ne laa ilaha rek lépp nga daaneel mooy dara rek amul dara rek du yàlla léegi nag kon faaw nga gaaw jàll ci illa allah ku dul yàlla waaye doo ko mën a wax rek taxaw kon njëlbeen gi nee na kii zikkar day tàmbale ci laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah nga xam ne yaa ngi wax ne kenn du yàlla ku dul yàlla yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom
leeraloon naa ci bind yi ci ginnaaw bi nga jëlee baatub laa ilaha illallah di ko dikkar ci maanaa yi yim lay yóbbu ndax jëmmi laa ilaha illallah mboolem asmaullahi husna yi rek dafa ñu bis ci biiram la ñu daxañu soo sikkar laa ilaha illallah ci la maanaa yooyu di toj maanaay baat yooyu di génn di feeñ ci yow nii nga xam ne mboolem asmaaw yooyu rek benn bu ci nekk mi ngi ci biir laa ilaha illallah nga xam ne buñ ci jëloon rek mën nañ koo toj leeral la ni mu feeñee ci biir laa ilaha illallah moo tax muy lu doy waar moo tax laa ilaha illallah sëriñ bi di la wax naan la mooy daj dëpp gi mooy li nga xam ne kenn du ko romb jëm ci lenn ndax lépp daa nekk ci biiram waaye nag ci njëlbeen gi dañu bëgg nga jël ñaari baat yëpp muy laa ilaha illallah laa ilaha illallah soo koy wax yaa ngi wax ni kon yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waxoon naa ne loolu ci njëlbeen gi ci nga jàpp baat yi di ko wax sa xel di daw ci li nga xam ne mooy maanaa yi mooy yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye boo ci gënee dëgër rek gën a dëgër su yàggee tuuti rek sa xel day rëcc ci maanaa yi rek yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye day tàmbalee toj baat bi baat bi ay maanaam day tàmbali di firiku ci sa xel ndax da ngay daal di am mafhum ci ne kon kat bu ne yàlla rek yàlla te kenn du yàlla ku dul moom kon kay mooy yàlla rek moo am kàttan kenn amul kàttan ku dul moom alquran dëggal la ni wallahu ala kulli shay'in qadir nga gisit ne kon bu ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom da ngay gis ne kon yàlla rek moo xam kenn xamul ku dul moom ba tey alquran dëggal la ci wallahu bi kulli shay'in alim noonu ni la mbir yi di feeñe nànk-nànk ndax léegi doolu moo lay yóbbu ci nga xam ne kon ndekati yàlla rek mooy dundal kenn dundalut ku dul moom yàlla rek mooy rey kenn rëyul ku dul moom yuhyi wa yumiitu daal dikk feeñ ci yow nii nga xam ne da ngay gis ne kon ndeke yàlla rek mooy joxe kenn joxewul ku dul moom yàlla mooy xañe kenn xañewul ku dul moom te yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy joxe te kenn du ko jox mooy xañe te kenn du ko xañ mooy dundal te kenn dundalu ko mooy rey te kenn du ko rey maanaam laa ilaaha illa noonu lay firikoo ci yow ba nga xam ne noonu mu jàppe ayatul quraan yi noonu lay demee ba jàpp asmaaw yi tur yi di ci feeñ ci biir comme leeraloon nañ ci ginnaaw lu bari du jar ñu ci dellusiwaat li ci am ëpp importance mooy ki ko jël di ko def moom yi ma wax ni yëpp dana feeñ ci biir xelam ak xolam ak ruuxam ba dana xam bu baax fan la ko laa ilaaha illallah di yóbbu mu ne nag wal muntahi aji daytal ji muxtasirun aji gàttal ñu lay doon bi allah ci allah ne ki nga xam ne dem na nag ba egg ci yenn tolluwaay yu kawe yi mën naa dem ba mucc téye ci benn baatub allah mën naa dem ba nga xam ne laajatul muy wax laa ilaha illallah waaye mën naa ñëpp rek ci baatub allah su mu waxee nag ne mën naa dem ba taxaw ci baatub allah teewul saa bu tuddee baatub allah boobu laa ilaha illallah day duggaat ci biiram maanaam waxatu ko ci làmmiñam waaye mi ngi ñëw ci biir ay maanaam du lu mu wàcc complètement dafa dem ba toll ci foo xam ne dara jégeetul suñu borom lu war a dend ak yàlla bam di ko dàq ndax léegi ci bidaay bi dafa mel ne ñëw na am xelam war a laab ab xolam war a set ci wiital yàlla mu mel ne dafa fekk mbir yu bari yun dendileeg suñu borom subhaanahu wa taala mu di ko dàq di ko randal di ko fàkk di ko bale di ko randal loolu mooy yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom kon lee du yàlla kee du yàlla di dàq rek ba mel ne léegi laabal na mboolem li wër jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala ba xelam dénd la tutug yàlla ak dara xolam dénd la tutug yàlla ak dara léegi day mel ne soxlaatul man àndul ndax lu fi nekk lu mu naan àndul néewatu fi lépp dàqu na ci moom jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala rek moo teew ci moom léegi nag foofu day mel ne li ko des mooy taxaw nag jaakaarloog jëmmi suñu borom jow yi ci di ko bàkk di ko màggal di ko kañ ak di toroxla ci keppaaram foofu moo tax daanaka baat bi lay jël rek muy allah nga xam ne ci njëlbeen gi sax mën nay zikkar sax jëmmi baatub allah rek fooy ne bu ko waxee bu ne allah rek fi mu ne maanaa yu bare lay àndal dugg ci biiram mooy teew nii ndax léegi loolu lépp firiku woon na ci xelam ak xolam ba ruuxam dund ko ba nga xam ne léegi lépp ngi ci biiram benn baatu allah boobu bu ko waxee rek yu maanaa yu yëpp lay àndal dugg ci biiram nga xam ne da koy mën a yëg nii xam ne loolu lépp mi ngi ñëw ci biiram ndax léegi dëkkoon na fi
maanaam jiw yooyu yëpp jiw yaa ngi ci biiram léegi saa bu ne baatu allah rek fi mu ne lépp day ñëw ci ay maanaa day teew waaw maanaam ku ci jaar rek da nga xam li may wax nii maanaam bu ne allah rek lu baree bare teew na dugg ci biiram ndax mi ngi fi ci ay maanaa léegi itam mën nay dem ba nga xam ne jëmmi allah ji nag mën na koy jël itam muy ànd ak ay tur ci turi asmaaw yi waaw mën naa jël baatub allah rek fi ne daa ci teg lu man maanaam ñaari tur wala ñetti tur nga xam ne loolu tam booba ab zikkar lay doon waaw mën na ne allahu rahmaanu rahim mën na ne allah tegaat ci yeneen tur maanaam li ma yow naqariwu da xam mooy asmaaw yi rek nga jël benn nga xam ne toujours kon allah mooy nekk tête de liste mooy nekk tur wi ne ci bopp bi nga xam ne suwaa da ngaa tudd yàlla rek daal di koy bàkk nag ci dara bi nga ne allah rek mooy turam dëgg-dëgg ci jëmmam ji la dal léegi nag nga teg ci ne ko yow yàlla mi nga xam ne anta rahmaanu rahim wala nga ne allah teg ci ne ko yow yàlla mi nga xam ne anta xannaanul mannaan maanaam wala nga ne allah teg ci bàkk yàlla wax ne ko yow mi nga xam te anta zul jalali wal ikram nga xam ne léegi tur yi mën naa ànd ak yeneen tur mooy bi nga xamee ne léegi randal nga lépp ba mu sori ko léegi janloo jëmmam di ko bàkk ak kañ ak di toroxlu ci moom rek ci nga toll loolu muy indi su boobaa lu mel ne laa ilaha illallah mën ngaa tudd bañ a tuddati baat yi te tiiwul mi ngi dugg ci maanaay li nga xam ne moom ngay wax nga xam ne wëccoo ko foofu itam ma leeral fi tuuti ndax damay bañ itam nit dégg li may wax daal koy jaawale ñi nga xam ne ba tey dañuy woowee ak yàlla yàlla nga xam ne ñoom dañoo def seen bopp yàlla loolu bokkut ak man li may wax man niiw ma boo demee ba taxaw ci baatub allah dangaa tàbbi ci biir moo tax waxatoo ko maanaam li may wax nii ay xel laay waxal xel dafa sot fi mu ne li may wax nii xel mën na ci amee déggin mu mel noonu defe ne ki def noonu dugg fu mel noonu ko tax def noonu te fekk man waxuma loolu yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom jaam moom mënut nekk yàlla mukk dañ ko bind jamono amoon na amut te ab diir la fi dund daal di faatu yàlla dëggantaan mooy ki fi nekk te du fi jug mukk muy alxayul qayum kon li ma bëgg a wax mooy laa ilaha illa dañul ci moom benn yoon ndax toujours mi ngi ci biir ay maanaam te itam ñàkk gam ko ñàkkate wax duunul koo xam daa dem ba ay maanaa rot ci xelam yoo xam ne daa mel ni daa jàpp ne yàlla la ba tax mu boole ci boppam ba tax dàqatut waxuma loolu moom jàpp ne yàlla la loolu moom fa la kéefar yam yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla kudul moom firawna mi ko façon gis nañ na suñ boroom jëflanteeg moom waliyaasu billahi taala loolu moo tax mu ne kon wal muntahi muxtasirun billah maanaam ki sori ci tolluwaay yu kawe yi mën naa dem ba tëye ci baat allah rek mu ne nag wa kashfuda asraruhu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahrun amiq fa man yurid kashfa allazi tadammana yutaliq dunya talaqan bayina asraruhu axfa min an tuktaba fi saxifatin li kulli si tasarrufi wax na dëgg suñ bi nee na wa kashfuna suñ wuññi nag asraruhu ay secret laysa yaliq du yàlla huna fii li kawni sirrihi ngir nekkuk secret baaran di géej goo xam ne amiqun gu xóot la li kaw ni sirrihi bahrun amiq li kaw ni sirrihi yooyu daa mel da ko def siin su tooy waaye siin su wow la mën a nekk li kaw ni sirrihi bahrun amiq siin su tooy daa mel nag la ko téere bi def mu ne suñu wuñu secret laa ilaha illallah du yàlla ci kaw këyit wi nii rek ñu di ko bind noonu ku ko tiim daal di koy mën a gis ndax secret laa ilaha illallah dëgg-dëgg du loo xam ne dañ la koy wax nii rek ci kaw rek nii nga daal di koy jàpp day ànd ak tolluwaay la nga ca xam ne xam-xam la nga xam ne dañ la ko war a wax ci musaafaha ci gémmiñ ak gémmiñ itam daa war a fekk itam sa tolluwaay yéeg ba egg ci niveau boobu ndax soo ci waxee nit nii rek mën na ci dégg nu mu wërti dégg maanaam mu loru ci xañ na mooy gën a yomb ma jariñ ci waaw ndax mu nekkee ci tolluwaay bu suufee nga waxee moom ci loo xam ne ci tolluwaay bu kawe la déggante du mën a am foofu moo tax mu ne kon du yàllee noo xam ne dañ koy bind rek ci kaw ku dikk rek daal di koy mën a tiim daal di koy mën a xam loolu lu nekk ci dënn góor yàlla yi la ñi ñu womat ci yàlla itam ban toll ci tolluwaay war koo xam ñooñu lañ koy xamal ci kaw toll fañ toll ci war koo mën a xam nga xam ne am nañ ci leeru xel am ci setu xol am ci dundu ruux loo xam ne soo leen ko joxee seen xol nangu ko tëye ko te fekk tam muy dëgg
moo tax mu ne kon wa kashfuna asraruhu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran amiq kon faman képp koo xam ne yurid dafa bëgg kashfal la si wuññi la nga xam ne te dammanaa làmboona ko moom secret la ilaha illallah ñu ne ko foo kooku faaw rek yu taliq day fase adduniya àddina talaaqan ak parce que bayinan gu leer ñu ne ki nga xam ne bëgg na mbootum laa ilaha illallah moom feeñ ci moom ñu ne faaw mu wàcc àddina mooy ku dëddu àddina lay doon te dëgmal boroom subhanahu wa taala il faut mu nekk koo xam ne dafay dëddu àddina te dëgmal yàlla jaar ci yoonu jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ba am leeru xel googu ak seetu xol googu ak dundugu ruux googu mu mën ko yóbbu ci tolluwaayu mbuutum laa ilaha illallah moom mën a feeñ ci moom moo tax ma ne fa man yuri di ku bëgg kashfal la si wuññi la nga xam ne te da mën a làmboona ko daal faaw rek yu taliq dunya day wacc àddina talaaqan ak passé bayinan gu leer ndax kat asraaruhu ay secretam axfa moo gën a nëbb ñu ne nëbb na nëbb goo xam ne jommante naag an tuktaba di fi ko bind rek fii saxifatin ci aw kayit li kulli si tasarrufin ñeel képp kuy borom ak soppaxndiku ñu ne nëbb na nëbb goo xam ne sore na sore goo xam ne du doon rek loo xam ne dañ koy mën a bind ci kayit ku jore daal di koy mën a xool ndax ni ma ko leerle woon ci ginnaaw rek day laaj sa méngoog sa tolluwaay moo tax mu ne asraaruhu axfa min an tuktaba ci dee fi ko bind fii saxifatin ci kayit li kulli si tasarrufin ñeel képp kuy borom ak soppaxndiku